واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, suñu mbokki pas-pas yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baal àq te di leen ko baal yi tamit ngir jëme sëriñ bi. mu mel ni jataay bi saa bu musee agsi fii ñu jokkalante ay kaddu yoo xamante ni kaddu laabirante lay doon, ndax fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ndax aji gëm yi fàttali dina leen jariñ, kon ñu fàttali ko ngir ñu jariñu. li ñuy fàttali saa su ne mooy li sëriñ bi nekkee woon te doon ko digle, mooy fexe xam suñu boroom ay ndigalam sax ci dàkk te di ko def, fexe xam yi mu tere ñu di ko wattandiku suñu kéemtalaay kàttan. te loolu rek mooy li ñuy jariñ tey, moo ñuy jariñ ëllëg, ndax xam li suñu boroom digle ñu ne ci mooy suñu teraanga àdduna, moo di suñu noppalu àllaaxira. xam li suñu boroom tere ñu di ko wattandiku moo ñuy musal tey, moo ñuy musal ëllëg. kon fu ñu ne war nañu mën a bàyyi loolu xel te fas yéene sax dàkk ci li sëriñ bi nekkoon, mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala te bañ koo bokkaaleeg dara. sëriñ bi moom ci loolu rek la nekkoon ba yi mu wax yëpp ngeen dégg mu wax ko, ni musta fàtte boromam, waaye boromam tamit mosu koo fàtte. kon loolu day mat a bàyyi xel. tey nag ñu ñëwoon ci tomb bu gàtt rek ngir jëkkanteeg waxtu wi, laabirante ci li nga xamante ni moo di ab ànd, mooy nit ki ni muy def ba xam ki muy àndal na mu koy tànnee, ndax nit warta def ku mu jóg rek àndal. doomu aadama bi suñu boroom da ko bindee noo xamante ni mënta wéet ngir def li mu bëgg a def, mënta wéet ngir mën a dund, mënta beru ngir évoluer. moom foofu rek day jaxasoog nit ñi, te jaxasoo googu muy jaxasoog nit ñi yàlla day dogal xolam day am lu muy namm, mooy besoin lay doon ci moom ci mu partager li nga xam moom lay dund ak ñenn ñi. bu ko partager ak ñenn ñooñu nag, ñooñu nga xam ñoom lay diisool ci ay mbiram, ñoom la ñuy muddee, ñooñu la ñuy muddee mën a tuddee ci moom ay xarit. kon kenn ku nekk ci ñun am nga xarit, am nga wëllëre boo xamante ni say mbiri biir moom képp nga koy waxal, doo ko wax ak ñëpp. kon loolu suñu borom a koy def ci ànd boo gis mu sepp ci ay nit ñu gën a déggoo. loolu nag daa am lu am solo loo xamante ni da cay nekk te mooy njariñ li, mooy doomu aadama bi ni mu mel rek ki muy àndal ni mu mel moom noonu lay mel. di sallallahu alayhi wa sallam waxoon al mar'u ala diini xalili. kon doomu aadama bi ki muy àndal rek nu mu mel noonu lay mel, ndax moo tax olof yi di wax naan wax ma kan ngay àndal, kan mooy sa xarit, moo wax leen ni nga mel wala ki nga doon. kon nit ki itam war na bàyyi loolu xel. ànd boobu nag am na ci ñoo xam ne dañ koy ànd fii, waaye wal iyaazu billah bu ñu demee ci kanamu borom bi dañuy mujj noonu. loolu alxuraan di ko indi wax ni allah xilaau yawma idin baaduhum li baadin uduwun illa al muttaqin. baatu alxilaau boobu borom xam-xam bi ñu koy firi dañuy wax ni mooy ñi nga xamante ni dañoo àndoon ci lu dul jëmmi yàlla, seen ànd bi yàlla da ko lalut. bu ko yàlla lalut, bu ñu demee yomal xiyam ànd bu jaayante la doon fii, waaye bu ñu demee yomal xiyam kenn ku nekk lay poñe sa morom ni ko dang ma doon jaay, yaa ma naxoon ci nangam. waaye suñu borom teg ci nag illal muttaqin, ba mu des ñi nga xamante ni ñoom ñoo ragal yàlla. kon ànd la koy lal base bi bokk na ci ña koy def ñu bokk ñoo xamante ni dañoo gëm yàlla te ragal ko. lu ci nekk ñuy xool jëmmi yàlla ci loolu mooy tax seen ànd bi mën a doon lu am njëriñ. borom bi subhanahu wa taala ku ne wax ba léegi nii yawma ya'udu zalimu ala yadayhi yaqul ya laytani taxaktu maa rasuli sabila. mu am ñoo xam ne nag bu ñu demee yombal xiyam tooñkat yi dañuy mujj matt seen loxo ñoom wax ne aka neexoon
ma topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy yoonu njub. sabil borom xam-xam bi ñu koy firi dañoo wax ne mooy yoonu jub waaye mooy tamit yoonu najaa mooy yoonu mucc. kon lépp loo xamante doomu aadama bu ci tegee te mooy diine rek mooy li sallallahu alayhi wa sallam indi woon mooy diine buñ ci tënkoo moo tax ma tàmbali woon kàddu yi wax ni buñ ci tënkoo ni suñu borom digle ñu di ko def li mu tere ñu di ko wattandiku suñu kéemtalaay kattan dañuy jub waaye dañuy mucc dañu am alxudan am tak najaax mucc jub ba pare mucc. kon borom bi subhaanahu wa taala wax loolu sëriñ bi nag ñëw ci moom ci ay bayit yoo xamante ni da ko leeral wax ni laata loolu suñu borom subhaanahu wa taala bi muy jeexal aaya bi dafa wax ni yaa waylatee laytani lam attaxiz fulaanan qalila mu ni nag ñenn ñi dañuy wax ni bu ñu demee yomal xiyam nit dina xamoon nit fii def ko xarit ñu dem yomal xiyam mu ni mu rëccu ni aka neexoon diw ma bañ koo xam ba di ko def xarit am loolu lu yéeme la mbokk yi nga xamante ni kon nit ki war naa bàyyi xel ñi muy jaxasool ci kaw suuf ak ñi muy àndal. ay dégg sëñ Fallou Mbacké Gédé imam mu wax ni am na benn borom xam-xam mu mag boo xoon ni nit ñi dañuy tànn ay xarit te di tànn ñu baax ñi di ànd ak ñoom ndax ëllëg yomal xiyam suñu borom day def ñu baax ñi bu ñu duggee àjjana li nga ci gis koo xamante ne amoon na xarit fii day toog ba ci yàgg ni waa diw de xamoon naa ko ba ñuy nekk àdduna sama xarit la woon loolu dama ko gisut ñu ne ko kooku mi ngi sawara mu ni suñu borom man de bala maa amati lu ma neex fii ci àjjana mooy sama xarit boobu dañ ma koo indil fii. xam nga àjjana moom nit ki du fa am lu ko naqari boo xasee dugg rek bu xasee wax loolu suñu borom rek suñu borom daan nañ jëli kooku indil kooku nga xam ne xaritam la woon rek nga xam ne kooku buñ koy jëli tey di ko indi ñam nekkaloon sawara dañuy wax naan waa diw moom fu mu jaar ñu ne waa diw kat daa am mbokk mu baax mu nekkaloon àdduna moo ko tinul ci kanamu borom bi li ñuy wax intervention. kon gis nga nit dina rammu nit sax foofu kon ñuy wax naan rammu dafa amut ak ñàkk a xam la rek waaye gis nga am sa xarit boo xamante ni ba ngeen di nekk ci àdduna nekkoon ngeen ci lu baax nga xamante ni moom amoon na melokaan woo xamante ni yóbbee na ko waliyaasu billaah ñu yóbbu ko ci beneen barab nga wax suñu borom ni ko moom daal bala ma am lu ma neex fii ci àjjana daal mu wóor ñu ma ni maa ngi àjjana moom sama xarit boobu dañ ma ko indil fii suñu borom ni jëli leen ko di indi ko. ñoo nee na waa sawar dañoo xam ne diw moom fu mu jaar ñoo am xarit boo xamante ni nekk àjjana moo ko tinul kon dañuy looloo tax ñuy bëgg mbokk taalibe yi wala mbokki jullit yi ñuy seeti ñu baax ñi di fasanteeg ñoom kóllëre di leen siyaare ñu leen di xàmmee ndax loolu mën naa jur leneen ëllëg yomal xiyam. kon loolu gis nga njariñ li ni mu yaatoo day yeewu ba ci ànd bi itam loolu di am moo tax sëriñ bi mu ciy wax moom sëñ bu mag bi sëñ Tuubaa nga xamante ni kenn du moom te moom du kenn moom dafa wax ni li may wax sax ni nañuy fexe jàng diine te jaare ko ci yoonu sëriñ bi ndax sëriñ bi moom matale na lépp te indi na lépp moo tax mu wax ni wala tu saahib in aradta suhba za safahin aw xasadin aw rahab mu ne nag yow bu fekkente ni bëgg nga ab àndaale nam nga am koo àndal mu ne bul ànd ak koo xamante ni dafa dof ku dese nee na bul ànd ak moom bul ànd ak tamit koo xamante ni dafa iñaan ku dese mooy koo xamante ni xelam du ko jëfandikoo ci dara moom daal lu ñëw rek day ànd ak moom ci loolu lu ñëw yóbbu ko lu ñëw fëkk ko mu ne aw xasadin ku iñaan mooy ki iñaan moom mooy muy def mooy bu la gisee da lay ree ay bëñ yu weex waaye xol ba ma nga ëmb loo xamante ni loo am ci lu baax danaan su sañoon ñàkk ko maag moom ñu bokk yam ndax moom da am lu baax waaye daan wax su ma sañoon daal te mën na laa ree nag ay bëñ yu weex nga jàpp ni la muy ree mooy li dëgg ci moom waaye la mu ëmb ci xol bi loolu waliyaasu billaah mooy mu ni Sëñ Tuubaa ni koo gis mu mel noonu nga seetlu ko ci moom xam ni kii mës na ko wax sax ci nit
nee na boo bu jëfandikool sa xel bul ànd ak moom bul ko def àndaale mukk mu ni ak koo xamante ni dafa bari ay xemmemteef koo xam daan waaye cey su ma dundoon ba dem États-Unis ñëw tabax kër jënd oto yi tàngam di mébét rek di dem nee na kooku moom tam bu ko def àndaale moom bu ko def xarit boo déggee mébét yu bari rek bu ko def xarit mos nañ maa ne ci kilifa gu baax am ku mu àndal ci otom wax naa ko sëñ bi dafa mu ñu romb benn oto maag sëñ bi ne war nga ma ñaanal ma oto mel nii mu gaare ni ko wàccal xam nga kon ñoom foofu la ñu nekkoon ci ñàkk bëgg àdduna ndax loolu dafa bokk ci xemmemtee fi bëgg àdduna mooy nit ki saa su ne rek la day mbébét di naan loolu ak go ci yow ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kun nekkal sa doomu jamono kun na it naxwatika kon da ngay nekk sa doomu jamono lu nekk rek nekkal ci li nga war a nekk nga def ko waaye bañ a def ay projection yoo xamante ni day yaatu lool te fam lay jëmee rek wala yaazu billah ndax bu yàggee da ngay ñee nit ki te borom xam-xam dañuy wax naan diggante ñee ko ak iñaane ko de diggante bu sew la nit ki boo ko ñeewee rek bu la yàlla dimbaliwul tuuti rek boo tuuti nga di nga ko iñaane te loolu wa yaazu billah mooy yàq jëf ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam dara wax ni iñaane nit ki ni iñaan ni mat sawara di def mat wala ni max di def mat noonu la iñaan di def ay jëf day lakk sa jëf yu baax yi ba mu jeex takk moo tax nit ki dafa war a góorgóorlu ci loolu te bàyyi ko xel sëriñ bi wax ni wala tujaalis xayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad mu ne nag bul toogaale mukk ak koo xamante ni du la dolli ci diine du la dolli ci xel nee na loolu moom boo ko defee nga xamante ni doo toogaale ki ngay toogaaleel da lay dolli ci diine du la dolli ci xel kon lépp loo saakooti ci borom bi di nga ko am tanal muraad kon nit ki tamit na bàyyi xel boo toogee ak nit ki nga xool nit ki tey jëfandikoo xelam rek lii nag jafewut li may wax nii du ay chinois de ay mbir la yoo xam nit ki moo koy xam toog ak nit ki natt ko ci moom xam ni kii kat bu fi toogee lii lay wax dina ko dolli ci diine xelam dina yokk dina ko dolli ci yee ko ci àdduna mu xam ni fii kat barab la boo xam te ni warul di fi jug warul di fi gëj di jaxasoo ak moom waaye bu toogee ba jug ay bis gisul lii lenn amal ful la nag da doon murit ne ko fa ñuk xooli foo xamante ni sa waay di nga fa dolloo diine di nga fa dolli ko ab xel te xel moom mooy li gën a am solo ci doomu aadama ndax bu ne dolli ko xel rek mooy koo xamante ni da ngay toog ak moom mu lay yee li Sëñ Fallu waxoon naan dañ ñoo jàngal bañ ñu ar ñu yeen bañ ñu jar ba jar googu moo am solo nit ki ñu yee ko ba mu ni jar xàmme lu bon ak lu baax xàmme liy përëm ak liy xànjar xàmme luy or ak i përëm ba mu xam loolu koo toogal rek mu lay yee ci àdduna ci noonu nga xam ne kooku koo war a jaxasool la mu ne nag fa axbaruhu innamal mar'u ala diini xalili xadisan nuqila mu ne na nga xam ne nag mooy xadis bi moo waxoon sànq sallallahu alayhi wasallam wax ko sëñ bi way ko wax ni doomu aadama bi diineem rek ki muy àndal ni mu mel noonu lay mel sallallahu alayhi wasallam misaaloon ko ci ni na ngeen di ut àndaale bu baax ndax ñàkk ut àndaale bu baax xam nga lu muy jur nee na ni mu mel mi ngi mel ni boo utee àndaale bu baax wala ngay àndaale koo xamante ni dafa safaanoo nee na ni mu mel mooy ki nga xamante ni day jaay misk parfum bu ñuy wax misk ak ki nga xamante ni dafa nekk ab tëgg maanaam yor mbaaram di tëgg ay weñ mu ni boo àndaale ku baax nee na ni jaaykat parfum bi di def noonu ngay def ki jaay misk nee na jaaykatu misk bi moom boo demee ci wetam soit nga am njëg mu jaay la wala mu may la ni la xeeñul wala mu ubbi ko nga mu xeeñ la far force te du ci mën dara mu ni boo àndaale ku baax noonu lay mel ci yow nee na gis nga soit dalay wan lu baax li ngeen ànd ko def mu jàngal la ko wala mu wàll la ko wala nga xool ko def ko wala sax mu jural la lenn fu ñu tuddati ñu baax ñi ne sa waay kat ci ñu baax ñi la bokk ndax fi ñu koy gis ñu baax ñi rek lañ koy gis donte melu noonu tamit nañ naan ku baax la ndax fañ koy gis daal ñooñu ay ñu baax ñoo fa ne mu ni kon bul di jug foofu ne àndaale ku baax loolu lay jur mu ni boo àndaale koo xam ne dafa safaanu nag moom ngay dem di fréquenter barab yooyu nee na li muy def mooy li tëgg bi di def ci biir mbaaram nee na tëgg bi tëgg ci biir mbaaram nee na boo demee ci biir mbaar mi moom dina la lakk boo fa lakkul dina la xeeñal
wala mu tilimal la te mënut a ñàkk ci ñett yi benn am ci. mu ni kon boo àndaale ku bon itam nii rek lay def ci yow ndax bu ñuy limati ñu bon ñu naan sa waay de moom jarta bàyyi xel ndax xam naa ne ñi muy àndal moom dara jubuñu ñu jarta miimal dara la ñuy wax jarta miimal dara ndax ñi muy àndal moom waaw doonte gisuñu ko itam waaye jarta miimal ndax ñi muy àndal kon nit ki war naa bàyyi xel bu baax ñi muy àndal. Sëñ Tuubaa nag wax ni bu gàtt rek wax ni iza kunta fi qawmin fa saqib xiyaaruhum mu ne nag boo nekkee ci mbooloo moom comme mbooloo yu mel nii nee na da nga am fulla xool ña nga xam ne ñooy tànneef yi xam nga waxul sax ñi nga xamante ni ñoo gën a yeew wala jaam ko yàlla yi de tànneef yi la wax nga fexe ànd ak ñoom. gis nga nag loolu soo ko defee ci jamono ji ñenn ñi dañuy wax naan ñii dañuy former ay clan déedéet ndax clan xam nga mooy lan mooy groupe bu formé wu fexe nasaxal mbir mu suñu borom gërëm di ci dox wala di ci wax fas yéene noonu ñenn ñi waaye sëñ bi dafa wax ni boo demee ci mbooloo nga tàbbi ci biir mbooloo mi xoolal ñay tànneef yi nga dem ànd ak ñoom def leen ay xarit daa tax ñu boole la ci misaal tey su ma ko doon joxee Baay Xabbaan sëñ Abdou Lahat ko yar ñun ñii fi yaakaar naa ni ku fi doomu sëñ Tuubaa yar doon xalifab sëñ Tuubaa amut kon moom boo doon tàbbi ci mbooloo mi da nga naan ci tànneef yi la bokk alxiyaaru ci la bokk kon kooku bu la neexee nga def ko xarit a topp mën na laa jural lu bare bari te doo ko xam moom mu xam ko mu nangu ko ak mu ñàkk koo bañ a nangu loolu mën naa am ci yow kon nit ñi nañu xool bu baax ñi àndal dafa am solo lool te ñu nekk lu ñu ay fal ci kaw suuf waaye nit warta jug ku mu jug xaritool ku mu jug àndal diw sama xarit la rek ngay dégg xarit nu ngeen xaritoo ak fi ngeen jëm loolu nit ki na ko bàyyi xel te xam ne lu mat a bàyyi xel la dañ ko waay fal ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni mbooleem li gën a néew ci kaw suuf li muy bari ab xarit bu dëggu moo gën a néew ci kaw suuf Sëñ Tuubaa loolu la wax moom xarit bu dëggu mooy li gën a néew ci kaw suuf ndax dafa wax ni borom xam-xam ñoom dañoo waxoon ni xarit dëgg mooy koo xamante ni saa bu la naqar dabee mu ñëw taxaw ci fas yéene saafara loolu soo amee bànneex mu bokk ak yow bu la àddina tasaaree mu dajalewaat la. Sëñ Tuubaa nag ñëw wax ci ni néew xultu man wax naa ni xarit dëgg mooy koo xamante ni day nëbb say ñaawteef di wane say baax ngir ñu yëkkati sa daraja waaye xoolal li xaw jamono léegi. nit ñi fu mu toll nii li ñuy yàkkamti mooy xamal la lu bon ba siwal ko te doomu aadama yi ñu ci néew ñoo ci amul ay sikk ñu néew ci doomu aadama yi ñoo amul sikk kon koo ci jaxasool ba mu xam sa biir nga jàpp ni sa xarit la moom mooy wëlbatu ko génne li nga xam te ni mooy say ayib ci mbedd bi daal di koy wane. moo tax suñu wax ni ñu néew xarit mooy li gën a néew ci kaw suuf xarit bu dëggu mooy li gën a néew ci kaw suuf kon nañ ko bàyyi xel. fii ñu ñëw tey bokk na ci li ñu fi indi mooy xarit googu ak kóllëre googu ak sàmm ko mais soxna si nga xamante ni moom la ñu jox jataay bi maa ngi koy wax sànq ñun ba ñuy joxe jataay bi di ko jàpp xamuñu woon sax ni bisu tey ñu ngi ci sargal soxna yi ci àdduna kon loolu moom it mu nekk koo xamante ni wa ma shahidna illa bi ma alim na mooy xamaluñu ko lu dul bëgg Sëñ Tuubaa xamaluñ ko lu weesu loolu waaw xamaluñ ko lu weesu loolu rek lañ ko xamal te loolu lañ mën a seede ci moom bokk na ci li muy wax jumtukaay Sëñ Tuubaa la yaakaar naa nag adawaat yi Sëñ Tuubaa am boo ci boolee sa bopp xam nga ni bëgg ngaa liggéeyal Sëñ Tuubaa kon loolu la ñu xam ci moom mu doon koo xamante ni royukaay la mbooleem ñi nga xam ne ay soxla lañ tey bëgg sëriñ bi di ko xenc mën nañoo tegtalu ci moom ngir am li ñu bëgg ci sëriñ bi loolu mooy li nga xamante ni moo jur jataay bi kon bu ko defee ci turu jëwriñ Sëñ Xabbaan mu wax ni jataay bi loolu rek moo nekkoon sabab bi waaw ci delloo ko cëram ci delloo ko gëddëm ndax joxe cër du xañe cër waaw kon lu ci ne rek nañ ko delloo borom kon ñu ngi koy sant bu baax soxna Kumba Cuun di ko ñaanal saa borom ci kàttanam ak mbaaxam mu tawfiixal ko dëmb ko kàttan ba liggéey li mu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa mu liggéey ko sëriñ bi kàttanal ko
mu am ko ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee. sëriñ bi tamit li mu bëgg ci moom bëgg ko ci ñun na ko am ni mu ko bëggee. kon koor gi mi ngi ñëw ñu ngi ciy soññ mbokki taalibe yëpp ci ni ko sëriñ bi daan def. sëriñ bi moom dégg naa waxtu bi bu mu saan a jot da daan bég da wax ne mi ngi waaj a am gan nga xam day mbégte mi day feeñ ci kanamam weeru koor. kon buñ dee ay taalibe sëñ Tuubaa dañ ko waajal ñu nit buñ ta mënta àgg ci mbégum sëriñ bi foofu tamit ñu barkeelu ci mbég mi suñu kéemtalaay kàttan ku ci nekk mu dund loolu te yëg ko te xam ne gan gu sëñ Tuubaa fonkoon mi ngi ñëw bu fi sëñ Tuubaa nekkoon moo koy ganaleel boppam. kon nag ñun ay taalibe sëñ Tuubaa lañ nañ ko ganalee nan lañ koy ganalee da fexe koo chargé bu baax ci yiw ci jàng alxuraan jàng xasida teewlu jëmmi suñu borom fu seene màggal bëccëg yi taxawee guddi yi suñu kéemtalaay kàttan mu soppeeku ba ñu xam ni jataay bi am na lu soppeeku bokkul ak yeneen weer yi. loolu kenn ku ci nekk mooy am pas-pasu def ko waaw mooy am pas-pasu def ko kon ni ko sëñ bi am fàtt moom ñaari farata rek la am. bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jaxasoo lépp loo xam day dog koor gi ci bëccëg jeex na. am ñetti sunna yéex a xëdd teel a dog farata yi yéene laa wax ak bàyyi lépp loo xam day dog koor gi yéene. te yéene bi dañu wax ni bu koor gi teroo rek bu weer bi feeñee su la neexee nga feseene yéene woor wépp su la neexee bis bu set booy naafli nga yeesalaat yéene. waaye képp koo xamante ni nag ci diir yéene bi mu am yéene woor weer bi su ci amee ndog benn yoon yéene bi da koy yeesalaat. kon suñu mbokki soxna yi ñoom ñu xam naa loolu ñoom lay faral di gën a gaar saa bu koor gi amee ngant ba bu soxna si amee ngant ba deful koor gi buy tàmbaliwaat day yéenewaat yéene ju bees fa seen a yeggali li nga xamante ni mooy li ci des mu wuteeg julli la nga xamante ni moom la faat bu fayee da koy fay waaye bu doon julli la moom du ko fay. kon loolu mooy farata yi yéene fas yéene lépp looy dog koor gi lépp loo xam day dog koor gi mu bàyyi ko ci diggante lekk naan njaxasoo ak booloo. sunna yi ñett la teel a dog yéex a xëdd ak fekk sa làmmiñ ci wax ju ñaaw képp. xanaa ni nag moom wax dëgg fa yàlla lu nit ñàkk tëli waaw kon daanaka bu koor gi ñëwee dañoo war a sax di natt tey xayma li nga xam moom la ñuy wax mu néew lool ndax mu bañ a yegg ci ay safaan. buñ la waxee safaan nga wax ni man damaa woor loolu rek moom mooy tontu bi bañ koo delloo. idfa billati hiya ahsan moom delloo lu baax rek. hal jazaa'ul ihsaanu ilal ihsaan moom lu baax rek waaye bul nangoo fay lu bon ci weer wi. waaw ndax bu yàggee rek da ngay mel ni ñoom te comme doo ñoom du ñu yow fexe la doon yow rek te yow taalibe Sëñ Tuubaa nga mooy fexe la wax lu baax rek. buñ leen defee safaan sax Sëñ Tuubaa da daan wax ni nañuy dogal nit ñi ngànt. waaw ñu dogal nit ñi ngànt mooy nit ki bu la rombee nuyu wala sax bu ko sajj xef naan damaa am ful la nangam ne daa mel damaa gisul rek waaye su ma gisoon dina ma nuyu. damaa gisul rek waaye su ma gisoon dina ma nuyu boo waxee wax ju ñaaw jëmee ci am nga ne yaakaar naa waxul ak man de xanaa keneen lay waxal. nañu dog ngànt yi rek daanaka du wàññi dara am loo xam ne taxut fenn te du la wàññi dara. waaw kon ñu tëjee ko rek yàlla nañu sëriñ bi doole dimbali doole ñu tawféexal doole ñu kàttan ba li ñu bëggee liggéeyal Sëñ Tuubaa yëpp ñu def ko te ànd kook suñu sago ànd kook mbokk taalibe yëpp sëriñ bi nangul ñu liggéey bi te gërëm ko te barkeel ko wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërëjëf sëñ Mouhamed.